bul fàtte abonné ci seen youtubeur bu Jàngat TV bësal cloche su notification bi ngir nga mën a jot ci mboolem vidéo actualité de sur Jàngat TV, l'exceptionnable, l'incontournable. Cheikh Abdou Khadir Mbacké moo kéemaane borom tasawuf la ku sell ay jëf la jili borom Baxdaad borom xar baax la ku sell ay wax la Sëñ Abdou Khadir ka nooyoon lewet ta neexa àndal ta sam mooy waxam ta neexa dendal bàyyi Sëriñ Cheikh Mbacké daa dëddu woon adduna ba far ko def am noon Sëñ Abdou Khadir daa soppoon alxuraan daan ko wàcce aw yoon Cheikh Abdou Khadir Mbacké daa soppoon l'islam ba far ko def muy wéttalam te gëm Serigne Touba ma doon ab sëriñam Cheikh Abdou Khadir l'islam da ko jooy ba far wakiilu ne asbuna allahu wa ni'mal wakiilu l'islam bu doon jëmm nun nu xam ne dem naa bu doon ni tool nu mën a waat ni booy na Cheikh Abdou Khadir Mbacké moo nu daan woo ci yoonu yàlla ak darajaay sëriñ boo xam ba yàlla Cheikh Bamba ko waxoon ci moom muy yaatal ku sopp Cheikh Abdou Khadir Mbacké def leen ñu màggal jili borom Baxdaad Cheikh Bamba ko waxoon ci moom muy yaatal Sëñ Abdou Khadir fu man di dem l'islam la doon xëy àndal yaa waasi an ja Cheikh Bamba waxoon ca way wa moo yàkkal mbirum Sëriñ Abdou Khadir loolu doy na xarwa daarul jalaali firdawsi ak Baxdaad Sëñ Abdou Khadir danga koo xaroo yowmal qiyaam ci l'islam ku dib jullit war na laa jooy ci l'islam di jooy li feeg ba nuy dellu saam sëñ jili li tax nga mel ni nga mel ngir nuru woo ku ko moy jikoy gaa yu baax yi nga lamboo boole koog noppi sëñ jili njaay yaa noppi yaa maanu te yaay ki nu saf noppeek gore la tee wéreeluy laaji sëñ jili asgor nga wa ana ñu bëgg sëñ jili njaay sëñ jili asgor nga muñ kan nga taab yaaram nga yaa ñàkk si ki yow amoo yaraanga sëñ jili yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom Cheikh Abdou Khadir Mbacké togg jox sëñ Cheikh Mbacké jox la ngay donale sëñ jili sa cër bi tuuti wut sëñ jili njaay sa cër bi tuuti wut sëñ jili njaay sa cër bi tuuti wut sama waaji sa jëf ji tuuti wut waa da madam njaay sëñ jili sa cër bi tuuti wut sa jëf ji tuuti wut jënd nga fay nanu la sa dara xeebuut sëñ jili jàmbaari l'islam nga dis gor muñ ta yaatu lewet yaakaari ñëpp nga ndax doo gàntu doo gënale sëñ jili mbokk ki jàmbura yam fi yow ku ñëw nga taral ab tabb woomal nga sëñ jili doo jaaxle doo dikkile jasaakumullah xayran jërëjëf fa tabarakallahu kon xam naa liñ ci bëggoon a tegaat rek mooy sëñ Abdoulahi Jomboxo yónnee na fi moom tam ñoo ngi koy sant bu baax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi nekk yëpp ak mbokki taalibe bi yëpp ñu teewlu ñu tuuti rek ñu leeral liñ bëgg a leeral sant ñi nga xam ne ni ñoom lañ bokkal bis bi daanaka ak cant rek la lépp ci cant lay tàmbalee ci lay yem. ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ni ñoom lañ bokkal sëriñ bi bu ñuy sant nag ñu ngi jiital ci ñi nga xam ne ni ñoo suñu kilifa ci wàll yëpp muy ñi nga xam ne ni ñoo ñu faral ci wetu sëriñ Touba bi ndax ay taalibi sëriñ Touba la ñu amul lu dul sëriñ Touba suñu buntu ci sëriñ Touba di sëriñ Abdou Khadir ndax sëriñ Modou Abdou Khadir bii suñu sëriñ daanaa dégg mu naan wax naan yoonu murid moom ab néeg la rek day néeg bu rëy nag te néeg bu rëyee day bëri bunt loolu moo waral kenn ku ci nekk am bunt bu muy duggee ci biir néeg bi ñu ngi sant sëriñ Touba bu wér a wér ndax war nañu ci wet yëpp ndax bis bi biñ koy tàmbali ak fii mu yegg si nii am na ak waroo te kon xam nañ ne ki nga xam ne ni mooy lu mu teg loxo mu jebbi mu naat jàpp nañ ne mooy teg loxo muy Xaadimu Rasuul kon ñu ngi koy sant di ko beral suñu cant bu baax a baax a baax di sant sëriñ Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir mi ngi suñu bunt ci Cheikh Abdou Khadir di ko jaarale di jàll Cheikh Abdou Thiara mi nga xam ne mooy xalifaab sëriñ Modou Abdou Khadir ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Khadir Mbacké gépp ñuy lim nag ñu sant nag ñi nga xam ne ni ñoo fi teewoon ñu ngi njëkkee nag ci ñi nga xam ne nii dañoo boole woon teew fi ak jiital fi seenu ñaq ki fi jiitu nag sëriñ Bassirou Niang mii la lépp luñ fi togg diiluñ giñ fi togg moo ko joxe këriñ luñ fi toggee moo ko joxe
ak xorom suñ fi joxee ak xaalis bi nga xam ne jaam ñi doon togg sax moo leen ko jox kon sëriñ Bassirou Niang ñu ngi lay biral sax cant bu baax a baax maa ngi sant sëriñ Talla Penda Cissé dina ne fi doomam addi ju am solo ak sëriñ Mamour Cissé yi rakam ak sëriñ Khadim Ben Cissé ak sëriñ Thierno Fall maa ngi koy sant bu baax a baax moom itam am na taxawaay ndax mboolem lu jëm yi lu ciy tooy daanaka moo ko wut bis bi dañoo tiim rek sëriñ Assis Ndiaye mi nga xam ne moo andi ndox mi ak sëriñ Saliou Diatar dara du leer ñu ngi leen sant ñoom itam bu baax a baax a baax bu loolu jàllee nag ñi nga xam ne ni ñoom ñoo bokk bis bi muy waa kër sëriñ Touba yii nga xam ne ñu ngi ci biir baas bi ñu si njëkkee suñu sëriñ suñu lépp waa kër sëriñ Touba yi nga xam ne ni waa kër sëriñ Mor Diarra yi nga xam ne ni ñu ngi ci baas bi sant Mbàkke ak ñu sant Bousso xam naa duñu mën a lim ñëpp mais ñu ci tudd rek ñu yóbbaale ña ci des buñ tuddee waa kër sëriñ Abdou Bousso tudd sëriñ Mourtala ma sa bopp ak sëriñ Jiil ak sëriñ Mamor dana mën a yóbbaale ñëpp suñu tuddee sëriñ Baara Sam ak sëriñ Jiili ak sëriñ Abo ak sëriñ Baara dana mën a yóbbaale ñëpp ñoom tam ci sëriñ Jiili Caat suñu ñëwee ci ñi nga xam ne ni ñoom lañ maree ne bis bi suñ tuddee soxna Awa Loum dana mën a yóbbaale ñëpp muy yaayi galo yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax bis bi yëg nañ ko safoo nañ ko taxaw nañ ci taaral nañ bis bi jëmmal nañ ko te dara taxu ñu def ko muy ñu nag ñoom dañoo bokk génn kilifa ak aada gu ñu ànd di ko liggéeyal muy monsieur le ministre Gallo Ba monsieur le ministre Gallo Ba moom képp ku koy liggéeyal boo geesoo dag ñu gis boo labee ñu daj ñu sant it monsieur le maire Mor An Gueye mi ngi ànd ak Serigne Saliou Bousso ak délégation bi mu àndal bépp muy directeur de cabinet muy chef de protocole suñu Mor Mbacke ak ñi si baas bi ñëpp ak suñu Xaadim Seck ñoom délégation boobu ak soxna Mariam Sall au conseil di suñu jigéen di suñu lépp ñu ngi sant it monsieur le ministre Isma Dioum conseil spécial président de la république li mu wax dëgg la màggal ku jot dana jël addiya yoo xam ne ni si président Macky Sall lay jógee fan yee lañ ma woo fekk téléphone bi sax dama ko silencé woon waaye ma gisee mu bëri ay 8 ma ne lii de waa kër gu màgg la bi ma ko wuyoo ñu ne ma Moussa Diaye président moo amul lu muy jàppale da ngaa bindoon fii lettre ma ne waaw ñu ne ma koo ko daa jox kuñ la ko daa joxal ma ne leen joxal leen ma ko Isma Dioum tey jii it kilifa gu mag woowaat na ma fa dama boole nañ ci ab ceeb bu bari soob yàlla dana agsi léegi wax nañ ma ko ci loxo yëpp nekk kon monsieur le ministre na nga wax président Macky Sall ne ko ñu ngi koy sant bu baax ñu ngi koy jàpp te ñu ngi koy jàppale ci ndawam lii mu ñu booleel muy monsieur le ministre Gallo Ba mat na sëkk li mu doon mat na sëkk taxawaay bi mu doon mën na sëkk maire mën na sëkk ministre mën na sëkk doomu Mbàkke ndax wet gi mu faree Mbàkke ñun ñëpp xam nañ ko ñu ngi sant it mbooleem njaboot ak si Abdoulaye Mbàkke yàllay buur ñu ngi leen yóbbante Sëñ Taala ne ko ñu ngi sant bu baax bu fi yebaloon kenn ci kër ga rek mu doy wala mu yebalee ñëpp ñu ñëw kon ñu ngi koy sant bu baax di ñaanal si Abdoulaye yàllay buur ma nga xam ne nii moo ñu jiitu ji suñu borom doole ko yërmaande bu wér-wér ak njëggal ak tawfeex ak taysiir ñu taafu ci barkeem te xam nañ ne moom liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Mor Diarra képp ku yàlla dogal nga dëkk Mbàkke yaakaar naa li fekk yaa ngi noyyi sa xel dana nekk si Abdoulaye Mbàkke yàlla def loolu moo waral bi ci defa bis bi dugal ko ci di ko rendre hommage ñu ngi nuyu waa kër sëñ Fallou Ndiaye ku ne xam na sama diggante ak sëñ Fallou Ndiaye li mu doon kilifa atam yu mujj yi ñuy jaxasoo su ma saani dem aéroport sax danaa bokk ci ñi koy gunge bu ñibbisi dana ma woo ma bokk ci ñi koy teertu ci mu tegoon mu fu wér bu nga xam ne ni waa jabootam bii xam nañ ko muy sëñ Cheikh Ndiaye ñoom ñi xam nañ bu wér sama diggante seen waajur wa bis bii musta am te yónnee wu fi addiya ju am solo yoo xam ne ci seen loxo la laa jaar kon bu fi jógee diggante bu ñu daal ko jeexal noonu rek dañuy jàpp ne du lu war moo tax bis bi ñu boole ko ci ñi ñuy rendre hommage loolu tax ñu def ñu dugal ko ci ñu ngi sant sëñ Modou Lo Ngabou gis nañ taxawaayam ak jàpp ci bis bi ak taxawaay bu wér a wér ci bëccëg ñëw na fi ànd ak mbooloo mu baree bari taxaw fi joxe fi lu am solo loo xam ne mën naa defar bis bu baax a baax ñu ngi sant soxna maam Issa Mbacke ahlu café gis nañ taxawaayam bu baax café gi ñu fi daan lépp waa këram ñoo ko segg ñoo andi woon seen i cin andi seen lépp segg ko jox ko nit ñi ñu naan ci loo xam ne ni dara taxul lu jëmi Sëriñ Tuubaa ji ñu ngi sant nag Sëriñ Sidi alxuraan di ko beral ak cant bu wér a wér ndax Sëriñ Sidi biñ jaxasoo ak léegi yàggut waaye gis nañ moom itam fi mu ñu jàpp ak fi mu ñu fare kon jëwriñ ka Simor Kan soxna Soora Mbàkke soxna Soora ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay wax ne Sëriñ Sidi ne ko ñu ngi koy sant bu wér a wér ñu ngi koy jàpp nekk ci ginnaawam fas yéene ànd ak moom sàmm kóllëre gu bu wér a wér ndax wax dëgg yàlla def na lu rëy bi mu xëyee ñi fi andi lépp lu war ab liggéey Baay Faal yi mu fi andi woon bi ñu ñëwee soble su fi nekk ñoo ko xolli pomme de terre bu fi nekk ñoo ko xolli ñoo raxas cin yi ñoo togg yi ñoo ko séddale jàppale ñu si liggéey bi ba léegi ñoo nga ne sonnuñ mbuus gu wadd sax bu ñu ko rombee for ko
kon Baye Fall ñu ngi leen di sant ñi nga xam ne suñ si daluxaan moo leen fi yebal ci seen njiit suñ Mor Kan mu yebalaat fi nag soxnaam di soxna Soora Mbàkke suñu ëbboo mii moom Cheikh Amadou Fadal nga xam ne moom rek bu ñëwoon mu doy kon ñu ngi koy sant nee ko ñu ngi koy sant cant gu am tàmbali waaye amul yemukaay gis nañ ñim ñu taxawoo gis nañ fi ñu jàpp gis nañ fi ñu faralee santal ñu ko bu baax suñ Mourtala ñu ngi lay sant bu baax bu subaa la itam ndax wax na dëgg yàlla am saa buñ nekkee si yëf yi buñ geesoo daañu leen gis yéen njaboot seen du dër gi yéen ñëpp suñ Galas Jaatara mii ak sëriñ Soye yi doon def waxtaan wi amuñ seen ak fay màggal gi baas bii ni mu toll bu demoon ba weesu fii yéen lañ koy jox leen suñ góolóora duñ ko dagg kenn ndax kenn mënut a wax lu raw li ngeen di wax kenn mënut a wax lu gën li ngeen di wax it kenn mënu ko kenn ku lay kuy wax fii ku leen raw xanaa gars yi kay ñooy def ku ci am baas bu rëy rek bëgg a changé borom bu mu rëy andi ko muy wax waaye wax dëgg yàlla li ngeen wax kenn mënut a wax la ko weesu maa ngi sant it sëñ Abdoulaye Lo mi sama gannaaw moom itam wax dëgg yàlla dama ko woo téléphone rek te gis nga mi ngi bàyyi li mu doon def lépp ñëw ànd ko ñun bis bi di sant it Abdoulaye Diomba comme ni ko Alain Sànq waxee ñu ngi koy sant bu baax a baax damaa boole moom na te jotaguma ci li ñu boole maa ngi sant sëñ Mamour Mbacke ndokk bu baax ndax moom it lu ñu nekk mu nekk ca lu mu nekk ñu ne ca ñu ngi koy sant bu wér ak sëñ Daanu Ndiaye mi nga xam ne mooy borom dëkk bi ak sëriñ Cheikh Ndiaye Isma mii nga xam ne nii kilifa la si ñun tam bàyyi lépp lu mu nekk ñetti fan yi ba ñeenta kër gi lu fanaan fi la koy def ànd ñun liggéey bi moom ak sëriñ Omar Seck ak sëriñ Bassirou Ndiaye ak sëriñ Ahmed Sarr ak sëriñ Ahmed Mbacke ñoom ñi nga xam ne daanaka liggéey bi yëpp ak sëriñ Omar Seck ñoo ko yoroon ci kër gi di sant sama jigéen ñi su ma tuddee Fajatra ak Marème Ndiaye ak soxna mi Joppe ñu yóbbaale ñu si des ñëpp di sant sama soxnaay bopp yi muy soxna Ñaawda Samb ak Firdawsi maa ngi koy sant maa ngi leen sant bu baax a baax a baax bu yàggul lañ ma ko jox Dakar maa ngi sant ñi nga xam ne nii ñoo ak soxna Anta Ndiaye Touba mooy waaw dafa ñëw ren xam nga daa jàpp rek maa ngi leen sant bu baax ñoom it taxawu nañ ma fare nañ ma fi ñu ma war a fare fépp ñu ngi sant si Ibrahima Mbaye jànkatu xasida suñ jiitu Jóob mi la fa yebal bi mu amee ngànt mu teewaaleel ko fi léegi nag ma ñëw ci li nga xam ne nii mooy sama waxi bopp joxe maa ko fas yéene waxal sama bopp damay leer nañ li si jiitu mooy sama diggante ak Galo Ba kilifa la gu ma jàpp kilifa la gu ma jàppale bi bis bi jubee la bi nekk Sédhiou fàttewu ko daal dina may woo yónnee ma loo xam ne nii mën naa defar bis bi te yëmu ci daal di waar suñu sari bu somee ak si Baye Morane ak soxna Mariam Sall ñoom ñii ak sëñ Mor Mbacke dañ def délégation bu mag ak mouvement rabbu si njiital sëñ Abdoulaye Bousso nañ teew ci bis bi teewal ko fi ndax président da ko woowaat mu waroon koo fekki waaye ñëwoon na pour ñëw ci bis bi kon monsieur le ministre na ngeen ko jottali loolu bi mag gi jege it yónni na fi Moustapha mu ñëw leeral fi mboolem lu fu ab làmp war a dem mu ñëw def ko fi loolu it si Daaru Ndiaye mi borom dëkk bi mën na koo seede njaayeen gii léeg-léeg ma dégg ay nit ñuy wax ci panel yi di wax naa njaayeen ay làmp njaayeen moo gën a leer ci Mbàkke waaye njaayeen ñu ngi may dégg buñ ko déggee ma di ko wax duñu ma jégg njaayeen mooy dëkk bi ëpp ay làmp quartier bi ëpp ay làmp ci Mbàkke loolu comme neex nga wër comme neex nga vérifier yor gi ma ko yor taxut dañoo mujj am ay lamp te am ay qualité lamp yoo xam ne ni caaxaan yàqu leen te monsieur le maire it fonk sëñ Daaru mi ba saa bu ko wooyee téléphone ne ko am na lamp bu lakk mu boole ñu ak Moustapha mu ñëw leeral ko ay nit nag buñ dee ànd te jayante wuñ tey waxante dëgg dañu waxante dëgg rek dëkk bi moo gën a leer ci Mbàkke Njaayeen waaye Njaayeen ñu ngi may dégg te duma wax ci bâche bi lu ñu may jéppee dëkk bi ndox natt bu njëkk bi amul ci benn mbedd bu amul ndox nag soxlawaat nañ ko ndax dëkk bi dafay yokkuwaat loo xam ne mën na ay ñaari kilomètres daanaka moo ëpp li fi nekkoon ñooñu moom soxla nañ ndox bu fa soxla ndox yem fan yi monsieur le maire yónni woon na fi délégation ñu natt mais natt ba soriwut waaye déparé nañ buntu bitigu Muudu Jatara jaar kër Kina Ndaw jaar buntu ko sëñ Mamour Mbacke Ndok jaar buntu kër Soxna May Mbay sama yaay maa ngi koy sant bu baax moo di gërëm lu ak côté mbedd école bi tàmbali nañ ko ci ndox ñu ngi ko fas yéene yokk ndax su fekkee damaa ne ci maire bi ñu def ma fa chargé de mission teg boole ma ci ñaari commission yi ñu ma boole muy ndox ak courant su ma toogee ci biir nit war naa faa leeral carte Cheikh Omar Diop fan yi dem nañ fa natt ndox ma carte buntu kër Sëñ Jiiri Diop ñuy toog dem nañ fan yi natt ndox mi fiñ fi xam ci diggante yi nga xam ne ay occupage la yoo xam ne ni amul ndox li si ëpp ak Moustapha Diatara mais newoon ci Abdou Mbacke Ndaw nekk ci maire bi natt nañ seen ndox yi ñoom ñëpp te balaa yàgg ndox mi dana fa dem bu yàggut it monsieur le maire woo na ma boole ñu ak directeur ONAS ñu wër dëkk bi fi nga xam ne moo doon taa ñu fas yéene fépp fu taa doon am ñu defar ko balaa nawet bee am ndox mi di dem ci canal ba dem nañ ba ca canal ba sëñ Maam Mor Ndokk bi seet la sit ndax maa ngi woon ci délégation bi keroog pour vérifier ñoom xam naa seen groupe environnemental bu ñu nekk ñu ngi liggéey boo xam ne nii jàpp naa ne mënuñ koo leeral waa dëkk bi ndax jotagut
waaye bu ñu àggee ci mu leer rek dana leer ndax munoo suuxat ak garab naan garab gaa ngi meññ te garab gi dee doogu judd rek fépp fu ab tëli nekkoon ci Mbàkke monsieur le ministre wax na ne président Macky Sall yónnee na fi na daar moom diggante yi nga xam ne ni tëli amoon na fi mooy li romb buntu ko si Abdou Mbacke Ndaw li romb buntu marché bi côté place Baye Ibra Cissé bi ñoom Abdoulaye Cissé fii nga xam ne tëli nekkoon na fi nañ ko daal defar ba nappi buntu ko si Ndaam Atta station sel bi ñëw si tëli bëggee bi natt nañ ko ngir def ko tëli courant bi it bu mbedd yi nga xam ne ñu ngi ci biir Mbàkke te yàlla dogal na natt bi àggu fa woon bëri na carte yu ñu fi natt boo demee buntu ko si mut yi mbedd moomu ñun demoon nañ natti ko demoon nañ natti Lëyën Caameen Cambeen fépp natt nañ ko te nekkuñ ñoo xam ne dañuy natt dong dem ñun luñ natt lu ne marché ba taxaw na ba jox ko kañ ko war a jox ba liggéey bi waroon a tàmbali te xam nañ ne balaa yàgg dana tàmbali dana leer waa Mbàkke yi nga xam ne dañoo ñëwoon taalal leen suñuy loxo laaj leen baatu askan wi buñ toogaatee ci ab baas war nañoo leeral na ñun ñu ngi tàmbali fii lañ tàmbalee fii lañ jëm donte àggu buñ fa xam naa ne nag danañ yàkkamte di laaj waaye nañu may tuuti rek bu soobee yàlla balaa yàgg tuuti li nga xam ne dinañ ko bu jebbee ñëpp danañ ko gisandoo Elton bi ku ne xam na ne moo baare suñu liggéey bi waroon a jóge tëli Kaffrine bi pour dem croisé ji ak rond-point total bu Mbàkke bi dem jëli jàkki Tijaan dem yoonu Daaru Rahmaan bi ku ne xam na ne station bi moo ñu téye bu jógoon ba nëgë ni yëpp yi waxatuñ ko station sel bee sax bay woowaa Mbàkke gépp ji ma jàpp ci ñaan mu jóg ci moom itam ndax mbedd moomu mi ngi ko bëgg a baare mooy station sel bi ñuy wax tëli bëggëy ba ndax ñoo lañ fa natt mais ci digg mbedd mi ci la station bi tege kon waa Mbàkke ak waa Njaayeen seen doom ji nga xam ne mi ngi ci mairie bi lii mu leen waxit fas yéene ne bu déwénee bu fi toogee wax leen ne fii ñu leen waxoon fii la tàmbalee fii la jëm ma nga fële bi ci des mooy ñi ma bokkal Njaayeen bokk ak ñoom di liggéey ci wàllum politique wala bokk ak ñoom bokk gi maa ngi sant ñi ma bokkal daayira bi mu daayira Fadu Wahab di sant ñi nga xam ne ñooy sooy mbokki bopp fi lek tàmbalee si Moussa Ndiaye ba suuf si Bassirou Ndiaye imam ak si Ibra Cissé ñoo xam ne ñoom ñëpp ñu jàppoon si liggéey bi ak sëriñ Cheikhouna Ndiaye ñi ma bokkal bàyyi liggéey bi bàyyi wuñ ñu ko ñoom ñoo gën a fonk sax liggéey bi ak soxna Safi ñoom ak soxna Asta Ngone maa ngi sant ñëpp di sant ñi nga xam muy ñoom suñ Mor Mbacke ñii ñoom suñ Sali Bousso suñ Baye Mor An Gueye mii nga xam ne nii action en mer la bu oyof bi ma galo boolee ak moom ba léegi saa boo ko wooyee téléphone lépp luñ jóg moo ñu njëkk a jóg moo ñu mujj a wàcc moo ñu mujj a tëdd tax ku ne xam ne mag la waaye nangu ñoo bàyyi liggéey bi nag foofu la yem mu def nag ñi nga xam ne nii ñoom laa bokkal ñuy waa mu ma rob bi ñuy liggéey ñun tam benn liggéey boo xam ne nii foo ñu leeral nañu ne ay doom yi soxna lañ yu tënku ci génn mbootaay fas yéene jàppale président Macky Sall pour jox ko beneen mandat su ko bëggee su bëggu tit waaye ñu daal ñu ngi koy déglu fu mu ne fa la jëm rek fa lañ jëm bu dee day dem ñu ne ko demal bu dee day toog ñu ne ko toogal màgg tëmpal lañ daal mooy ci ginnaaw waaye li fi ak président Macky Sall mi ngi soxla daal fas yéene nañ bu laajee ñu jox ko li ci def nag mooy booy yi nga xam ne dañoo fas yéene ni ci dëkk bi ñu di xotti war maay dëkk bi nañ arrêté seen diggante Serigne Touba nañ ko gën a fonk ci seen diggante ak adduna man da Macky Sall mi may àndal su ma sama sëriñ waxoon bàyyi ko tey balaa bàyyi ko jaa àgg ma bàyyi ko Serigne Touba ma gënal Macky Sall moo ma gënal leneen ak leneen am na boo yoo xam ni dañuy dem bay tëkkale seen leader yi di leen tudd di tudd ay sëriñ yoo xam ni waaye nañ bàyyi caaxaan yi ponkal mu mokkulut Faatiha nga di ko bëgg a tëkkalee ko sëriñ boo xam ne nii sëtab xut bu doy na sëkk ñëpp ay sëriñ xut bu samaan lañ sëriñ Tuubaa romb na xut bu romb na xawsu nañ jël seen diggante sëriñ Tuubaa def ko mais sérieux te lépp loo xam ne politique la adduna képp la yem buñ ko jiima dendaleeg sëriñ Tuubaa gii yàq gii ñu fa yàq bu ko waa kër Macky Sall defoon dara ma metti bu ko waa kër keneen defoon dara metti képp ku koy def yaa ngi xotti war maay dëkk bi te xotti war maay dëkk bi nag dara waru koo jar ndax sëriñ Tuubaa mi amul ku dul moom amul lu dul moom fas yéene koo xam ne yow booy dund fa nga bëgg a dëkk boo dee fa nga bëgg a dëkk booy làq fa nga bëgg a làqoo waaye léegi boo fa dee yàq boo fa demee looy wax alali jàmbur yi yàq alali taalibe sëriñ Tuubaa lañ lii ñuy wax seen sang bi góor gi ko moom suñu maamoor mi laa dégg mu ne faatu na bu yàggul ak njabootam moom ko ay nit ànd ak leader dem dajj ko sàcc la fa nekkoon lekk lii jaay lii tasaare lii loolu ku koy def mënoo cee booleeg am ngërëmal Serigne Touba li mu bëgg dana ko am te li mu wut dana ko am keneen ku fa nekk nag looy wut te wutoo ko Serigne Touba doo ko am ndax suñu si di Moxtaar kër bi Macky Sall di wut réew mi daf ne képp ku yaru ku tekki ku ami teggin mooy tekki dara ku yaru mooy yor dara kër bi ko président Macky Sall déggee ci la bàyyi taal ba jóg dem campagne yi ci lañ ko jox réew mi maam Baara association maam ji baax ji ne woon fii laa daa dégg muy wax ne boobu Abdoulaye duñu sax tawagul Serigne Touba daana wax naan
ki njëkk a yor réew mi melokaanu sàngam la yor ki ci topp melokaanu sàngam lay yor ki ci topp ci man lay bokk te bu xasee dugg ci man du génn mukk kon nañ gëm ne président Macky Sall mi yor réew mi taalibe Serigne Touba te Serigne Touba mi nga xam ne mooy joxe réew mi comme mooy joxe réew mi nag képp ko jox man de ku mu ko jox laa ànda rek comme que rocc ci yow it ma toog xaar ba Serigne Touba joxal keneen ma ànd ak kooku képp ku Serigne Touba jox réew mi rek ànd ak yow man foofu dong laa nekk nekkuma fa nekkuma ci ne fii di xëccoo ko kaa man duma xëccoo kenn Serigne Touba laa déglu rek saa bu carte yi wuree Serigne Touba jox ko kenn ma ànd ak kooku bu ko joxee ni 18h 19h ma ànd ak kooku ak ko mën a doon nag Serigne Touba rek laa déglu si réew mi ndax moom réew mi moo koy joxe nañ ko tàllal suñuy loxo te ñaan ko réew mi moo koy joxe maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di siyaare ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bul fàtte abonné ci seen youtubeur bu Jàngat TV bësal cloche su notification bi ngir nga mën a jot ci mboolem vidéo actualité de sur Jàngat TV, l'exceptionnable, l'incontournable.